من آدم إلى بقامات يا مميت يقام يقبضك في زور العريم إلى جزائك يا مميت يقام تفرد الرب قال كأنهم فيمنع النار يا مميت يقام أول من كان مقوسا تكرمه أكمل خلقك يا مهيد يا مين أفضل من كان ذا روح وسا جسدي مين أفضل من كان ذا روح وسا جسدي أفضل من كان ذا روح وسا جسدي أفضل من كان ذا روح وسا جسدي أفضل من كان صار إلى جسد إلى زنية يا مفيد يا من كل وجه بلا سكن ولا تزيد بل بالكسوفات يا مفيد يا من كل وجه بلا سكن ولا تزيد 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 قلبك سمعت يا مخيط يتاوى وحجة كسوم سر وقادرات من نور سيرك يا مهيط يدا ولكني مرتداك يوم توزو يزولك برايا مهيط يدا وسلم رسول ولم لاق قاتبة يولي ما مطو يا مهيط يدا مقام ربي محمود لدى أمين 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 فكيد مقام ربي محمود لدى أمين مقام ربي محمود لدى أمامي بين الأكابر يا مهيد يدا ولكني مجتبى تقبل موتتنا مع الفتوحات يا مهيد يدا ولكني مجتبى تقبل موتتنا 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 ولكني مجتبى قبل موتتنا مع الفتوحات يا مهيط يدا صل وسلم عليه سرمدا أبدا والآل وصحبه يا مهيط يدا مكاسفا واصلا بنت نوره دون قدرات يا مهيط يدا مقربا عارفا ودنت طيره
من القتيات يا مهيد يدا مباركا ناجيا هدى تخلصه من المبارر يا مهيد يدا وانتقني وقني داء وداية مدى دورك يا مهيد يدا غيبتي ولبعد كل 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 غيبتي لولاد كل أفضل مال غيبتي لولاد كل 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 مال غيبتي ولولادكم مال هيبتي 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 ولولادكم مع الغيبة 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 ولولادكم الغيبة ولولادكم مع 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 الغيبة ولولادكم شيخ جمال مع الغيبة ولولادكم شيخ كمال مع الغيبة ولولادكم جلال الدين مع الغيبة ولولادكم خوز مع الغيبة ولولادكم خوز مع الغيبة ولولادكم مع الغيبة ولولادكم مع الغيبة ولولادكم مع الغيبة ولولادكم شيخ مع الغيبة ولولادكم شيخ مع الغيبة ولولادكم شيخ مع الغيبة ولولادكم شيخ مع الغيبة ولولادكم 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 مع الغيبة
مع الهيبة وعناد كل مع الهيبة وعناد كل الهيبة ومولد مع الهيبة وعناد كل شيخنا مع الهيبة وعناد كل مع الهيبة وعناد كل والذي يا معيد يداوى دوابي وار هاي معلمات باقية مويا يا قيضا بطيء وادي كل والذي يا معيد يداوى ويزاتي بها واي معلمات باقية مويا يا قيضا kon bu ko defee dëgg teel na di liñ naan li duuf si nag yu xajul ci cin te dañoo war a dem Daaru Salaam ndeysaan ndeysaan illa Daaru Salaam illa Daaru Salaam bu ko defee Seydil Mokhtar mu ngi fi Seydil Mouhamadou Diouf mu ngi fi moom it sang bi yebal ko Seydi Fallou Dem gaa yëpp a ngi fi bu ko defee incha allah ci weeru rasulillahi lañ nekk sallallahu alayhi wa sallam xam luñ bëgg dégg kan mooy rasulillahi akbar waaw loolu lañ bëgg ngeen waxal ko jaam yi waaw nee naa njëkkante leen jëf jël la lu waay ñàkk rek yaa ko moom waaw nañ njëkkante ci weeru yi njëkkante ci bis bi njëkkante ci guddi gi waaw ñun ñu ngay gàmmu de dañuy gàmmu tey gàmmu suba waaw dañuy gàmmu tey gàmmu suba léegi nag dañoo newoon ci programme moo tax bu ko defee dañuy jox sang yi Seydil Mokhtar alhamdulilah bëgg nañ ñu bëgg lool di Seydil Mamadou Amin bëgg nañ ñu bëgg lool sëñ Fallou bëgg nañu bëgg lool waaw bu ko defee sëñ Fallou nga yéegi si waaw bëggal ñu yewit sëñ Mokhtar ak Seydil Mamadou bu ko defee ñu tëj rek ba Daaru Salaam incha allah ñu matindi jotaay bi ndax xam naa ne buñ toppee yow wax bi mën nañoo jàng ba fa yàgg nit ñi duñ doyal waaw ndax li jógee ci xol rek la jëm te Seydi Hadji Omar Ndaw li muy wax li doon Seydi Mountakha di wax muy ne baax sax nekk jaay wallaay soo déggee yow ak it xam ne mbir la gars ñu dafa sumu frappé sa xol lay laaj rek wallaay loolu nekk jaay mooy ku réer ñi xamul jaay lu réer soo déggee ñi jàng yow ak it dana yëg si sa xol bi dal jam waaw ndax dafa nekk li nga xamante ni Faydul Anwar la ñu siyaar bu bëri waaw Faydul Anwar la boo xamante ni ci xolob góor gi la tabbi moom di Diouf moom Medina Ndawee mu ngi fii sori ñu dara moom la góor gi bindee téere bi waaw kubar toog ci ron gi jaar gi rek Faydul Anwar di wàcc ci xol bi mu naan alhamdulillahi si tabdili ya Allah xaqate ya waqiti ya xaq ya Allah xaq ya rabbi bismin jami al hasanin fastajibi daawaati nee na su may bind de ñi dañuy ñekkante di ñëw ndax lan faydu bu wàcc ci moom la new lu muy pratiquer wala di xalaat nii di bind déedéet waaw liñ ko may la ba pare mu koy nettali jaam yàlla yi bu ko defee waxtaankat yaa ngi fi borom xam-xam yaa ngi fi waaye ñun mën nañ bëggal leen ci rasulillahi ci woy ñu bëggal ñu ci rasulillahi ci wax waxtaanal ñu xamal ñu kan mooy rasulillahi ak lan mooy njëriñu gàmmu bu ko defee ñun ñëpp dégg nga de ñu njëkkante ci ndax weer wi weeru ngëneel la lu waay jëf rek jël lu waay jëf jël TV Junatullah maa ngi leen di gërëm di leen sant man yéen lay tiitaroo waaw site bii moom lay tiitaroo bëgg naa yéen ñëpp ngeen abonné ci fuñ lal jotaay moo xam daayira la wala tante la danañ ñoo rono ko ñu ne ñoom bëgguñoo tardé sama maanaam njàng waaw fu ma lal jotaay rek ñu ñëw film ko wallaay li si daaw mooy sama site man aw ma site de site bi mooy sama site TV Junatullah da ñëpp a abonné asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh لا إله إلا الله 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 لا إله إلا لا إله إلا الله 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 لا إله
Zakir la ilaha illallah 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 ko bay Sëriñ Moodu Géej la ndox maa ngi warangal ku ci mar ñëwal la ilaha illallah la ilaha nañu naate tuutuñ mar nañu naate tuutuñ mar nañu naate tuutuñ mar ndox maa ngi warangal Kawsara ka fonneex la ilaha illallah la ilaha illallah wallahi la ilaha illallah Seexayni la ilaha illallah nañu naate tuutuñ mar nañu naate tuutuñ mar nañu naate tuutuñ mar géej gaa ngi walangaan Kawsara ka fonneex la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Yàlla mooy ahadu Yàlla mooy waahidu Yàlla mooy samadu la ilaha illallah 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 Yàlla mooy ahadu Yàlla mooy waahidu Yàlla mooy samadu la ilaha illallah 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 si buftu di war Mamadou Diouf Peko Xarfu ñëpp dañ ko xam moo tax foofu lañ toll moo tax ma wéy ko ci sama woyoo ne ma mu ne fii ba Kaffrine ñëpp ko xam mu ne Seydi Hadji Omar moo ko waxoon waaw mu ne Seydi Hadji Omar moo waxoon na ko Modou Diouf ba àdduna dese woon diggante takkusaan ak tusubaar waaw takkusaan ak timis mu ne Peko Xarfu danañ la xam waaye xam nga ci lañ ne Seydi Hadji Omar moo gore moo lay defar taxal la booy la nit ñi ñu xam la Peko Xarfu ngopp ak ëlëmu moo tax ma ne aduna bi la wakataka ñëpp dañ ko xam aduna bi la wakataka ñëpp dañ ko xam jufa Seydi Hadji Omar moo ko waxoon Mamadou Diouf Mamadou Diouf Mamadou Diouf Mamadou Diouf jufa ñoo ko bay bu la amul woon tabbi way loon ay ci góor gi way
nee na àdduna bi lu mu xat-xat ñëpp dañ ko xam ñëpp ñu ko baay àdduna bi lu mu xat-xat ñëpp dañ ko xam ñëpp ñu ko baay Seydi Hadji Omar moo ko waxoon Mamadou Diouf Mamadou Diouf Mamadou Diouf Mamadou Diouf Diouf ñu ko baay borom leer ga ca Fambara Mamadou Diouf dëgg-dëgg maam bismillahi may dooro way Mamadou Diouf Diouf ñu ko baay borom leer ga ca Fambara Mamadou Diouf Mamadou Diouf Mamadou Diouf Mamadou Diouf Diouf ñu ko baay si nga amul woon tabi way la Mamadou Diouf dëgg-dëgg maam Seydi Hadji Omar moo ko fal Diouf ne ko doxalal Diouf ñu ko baay Seydi Hadji Omar moo ko fal Diouf ne ko doxalal Diouf ñu ko baay kuy leeral jamono ji tey Mamadou Diouf Mamadou Diouf Mamadou Diouf Diouf ñu ko baay si nga amul woon tabi way doon Mamadou Diouf dëgg-dëgg maam tabe mando yow yaato Mamadou Diouf Diouf ñu ko baay dëgg ñun fete on si Mamadou Diouf Mamadou Diouf Mamadou Diouf Mamadou Diouf Diouf ñu ko baay ñaawul woon tabi way doon Mamadou Diouf dëgg-dëgg maam la ilaha illallah xam ko wóor na Diouf ñu ko baay la ilaha illallah xam ko wóor na Diouf ñu ko baay ñun ki ñu xamal kenn kii la Mamadou Diouf Mamadou Diouf Mamadou Diouf Mamadou Diouf Diouf ñu ko baay si la amul woon tabi way doon dëgg-dëgg maam kañaan fu mu ne xam jote wut nañ di yaatal loxoy kañaan fu mu ne xam jote wut nañ di yaatal ne leen kañaan fu mu ne xam jote wut nañ di yaatal ñu gindi ñun kenn kii la Mamadou Diouf Mamadou Diouf Mamadou Diouf Mamadou Diouf Diouf ñu ko baay di way lool Mamadou Diouf dëgg-dëgg maam xañaan fu mu ne xam jote wut nañ di yaatal Diouf ñu ko baay kañaan fu mu ne xam jote wut nañ di yaatal Diouf ñu ko baay ku ñu gindi ñun kenn kii la Mamadou Diouf Mamadou Diouf Mamadou Diouf Mamadou Diouf Diouf ñu ko baay dëgg-dëgg maam Ahmad Tidiane Diop moom Mamadou Diouf góor ga dem na Diouf ñu ko baay Ahmad Tidiane Diop moom Mamadou Diouf góor ga dem na Diouf ñu ko baay borom fadu ba ca Fambara Mamadou Diouf Mamadou Diouf Mamadou Diouf Mamadou Diouf ñu ko baay tabi way loon Mamadou Diouf dëgg-dëgg maam fajug haajo mu ci bàyyi seex loolu leer na loxo yi fajug haajo mu ci bàyyi seex loolu leer na ku tëbb leer mu ci bàyyam Mamadou Diouf Mamadou Diouf Mamadou Diouf Mamadou Diouf Diouf ñu ko bàyyi dawul woon tabi way lool Mamadou Diouf rek xam ne yow mi kabir bi moo la yar ndax Seydi Hadji Omar dafa nekk koo xamante ni ku dal la ci bépp anam waaw du wax ba fëgg dënnam du wax ba yuuxu du wax ba nga xamante ni tey dañ koy jam ci sharia wala ci haqiqa waaw loolu du xam waaye ñooñoom ñi yaral boppam duñ wax bañ jam leen ci sharia duñ wax bañ jam leen ci haqiqa li nga fi wax leer macha allah dégg nañ ko lool waaye yal na yàlla fayal ñu la xot bi moo fees waaye duñ sax borom xam-xam buy wax nañ ñu bàyyi rek ñu leen di bëggal ci rasulillahi ci kàllaama bi kon bu ko defee Seydil Mokhtar gars yi ñu ngi sàkku ñu yëngatal la yaa xam foo bëgg ñu dugg ci waqit wala ñu kalimatul xaq jox la nga tasaare yàgg nga di tasaare fii nag ci kër su lay miin nañ la lool doo fi gan waaw ñii say gan lañ fii ak ci Daaru Salaam waaw sëriñ bi ma waxee ma ne ko Seydil Mokhtar dina fa teew mu ne ma mu ngoog waaw loolu jotaay buy taaru lay doon kon bu ko defee sa gan yi ñoo ñëwoon nga yaatal leen barakallahu waaye wax ji moom yow yaa ko moom dégg nga bu ko defee rek incha allah ñu lay déglu rek nga waxtaanal ñëw ci ki nga xamante ni moo waral bis bi waaye ki waral weer wi te kooku mooy kan ki tax ñu bind ñu waaw
ki tax ñu bind ñu moo waral jotaay bi kon bu ko defee nañ fexe xam ki tax ñu bind ñu kooku mooy sangu-sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillahi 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 munsilhi من كرم فرمهيتا بدنيا قوالكم كسب رسول الله دفعني بمدد الحمد لله الحمد لله منسله من كرم فرمهيتا بدنيا قوالكم فرنلو الكمالات والهيبات منفردا بالملك والمجد والبقاء والقدم فرن قصصت أمداء مختار متربة أخلى صفاء والوفاء والوب والخدم قالسة للمليك الحاق مرسلئ فايدة من أصابه لمقترم نسميت أولولو المكنون في صدف من اسم الماء تائر علمي حقيقة المصطفى وصف رسول الله دفعني نمغل فرني حقيقة المصطفى حقيقة المصطفى على هادي محمدنا نور بديع من الباقي بلا دم فرني أنسى من على فردا بلا كفو عبدا نبيبا لوالي ماجد الحكم فارن تريد الرسل أخيارا صغير تبين ولني بيوكرا قادة الأمم فارن يهيد الروح والأملاك مرمة والقد والأولياء وأنجم سلم أخرجه الله إنسانا نوره أجمل من كل من يمشي على قدمي أخلم من كان ساجر من وسارد الله خالقي سفل والكرم فهني قد سبق الحب قصب رسول الله دفني من رب لزوته وسبق الحمد من عمد لسينما لا إله إلا الله آمين يا رب سكر آمين يا رب آمين يا ربي شكر